asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu yéen waa communauté Pape Mor historique ak fi nga xam mooy DMTV yéen ñëpp ñoo leen jox seen wàccuwaay di leen siyaar bu baax a baax tey nag vidéo bi dana wuute ak vidéo yi nga xamante ni moom ngeen tàmmoon miin ko ndax vidéo bi tey kat damay ñëw pour annoncer leen kat li nga xamante ni mooy vidéo yi nga xam daan nañ ko def tey ci samedi bi du mën a disponible ñoo ngi koy tuub nag di ko jéggalu baax a baax waaye da ngeen di comprendre que ni lenn la muy màggal Tuubaa gi nga xamante ni tey kat moo fi dox feek mu ci dimanche bi di ñëw incha allah suba la samedi te vidéo yi kat xam ngeen ni dafa laaj liggéey bu tawfeex ngir ngeen mën cee kontaan bu baax a baax te yittey màggal gi ak li nga xamante ni mooy problème kii aajo yi nga xamante ni moom la ñuy dox daf ñoo xaw a tànk bu baax a baax loolu moo waral nag vidéo du mën a am te ñoo ngi koy jégalu ñun nag suñu sañoon kàttanu yàlla chaque semaine dañ leen di jox ñaari vidéo comme ni ngeen ko tàmmee ak ni nga xamante ni moom lañ leen ko daan defalee waaye nag na ngeen reste connecté continuer abonné ci chaîne bi like ko te partage vidéo yi te xam incha allah danañ ñëwaat ak yéen ci vidéo yi comme nga xam noonu lañ ko daan liggéeyee ngeen kontaan lool incha allah. tey dañuy continuer di profité di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo jóge fu nekk dem di màggal li nga xam ne Tuuba suñu borom taala dimbali leen ñu dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm ak salaam suñu borom defal ñëpp jàmm waaye tamit ñi nga xam ñooy màggale fépp suñu borom nangul leen seen i màggal ba pare tamit may leen jàmm loolu rek moo waral li nga xamante ne mooy samedi bi nag li nga xamante ni mooy vidéo yi nga xam mooy vidéo historique yi nga xamante ni daañu ko partagé ak yéen moo xam ci seen bi DMTV wala fi nga xam mooy Pape Mor historique dañ koy lépp ñoo ngi leen koy jéggul nag waaye ñoo ngi ak continuer ak yéen di leen wax ni yéen communauté bi yëpp na ngeen continuer partager vidéo yi waaw like ko surtout di ñu wax nag seen xalaat ci commentaire parce que loolu dañu dimbali bu baax a baax di leen jox nag dig daje incha allah ginnaaw samedi bi di ñëw rek incha allah samedi bi suba bu passé rek incha allah bu màggal di passé rek dañ continuer ak yéen ci vidéo yi ci méthode bu gën a tawfeex sax incha allah loolu rek moo waral samedi suba bi daal ñoo ngi leen koy jéggulu incha allah loolu rek la comme ni ñu ko waxee nag ñoo ngi ñaanal bu baax a baax ñi nga xam ñooy màggal yi suñu borom yóbbu leen ci jàmm ak salaam waaw ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk fépp di màggal suñu borom nangul leen vidéo bi kon tey loolu la woon loolu rek lañ ñëwoon pour partager wu yéen ñoo ngi leen di ñaanal nag waaye nag ñoo ngi leen di xamal ñoo ngi kontaan bu baax a baax ci abonné bi nga xam ne ngeen koy def waaye surtout nag ñi nga xam ñoo ngi ñuy wax seen xalaat ci commentaire yi di ak partage bi like bi yëpp ñoo ngi ci kontaan waaw di leen ñaanal jàmm nag waaw ñu ak yéen rek incha allah ba faaw incha allah ñoo ngi kontaan bu baax daal ñoo ngi kontaan bu baax ci vidéo yi ak nii ci nga xamante yéen ci réagir bu baax waaw tey vidéo bi loolu la woon kontaan nañ bu baax ñoo ngi leen di baalu wax nag di leen xamal tamit nag ni vidéo yi ñoo ngi leen di wax ni lépp loo xamante ni gis ngeen ko ci vidéo bi mu doon loo xamante ni maanaam ay njuumte la ni nga xamante ni rek dangeen ko jàppee njuumte doomu aadama gi nga xamante ni moom lañ ñuy dund nga xamante maanaam doomu aadama matut waaye lépp loo xam jub na tamit na nga xamante ni ndimbalal yàlla rek waaye tamit du ñun bu ko defee njuumte yi ci am tamit nee ñu ko xoolee rek ci matadi doomu aadama rek ngir maanaam ngeen bañ ñu ko toppee waaye lépp li ci jub tamit comme ni ma ko waxee ngeen delluwaat ko ci yàlla kon vidéo bi loolu la woon ñoo ngi leen di jéggul bépp njuumte di fi am di leen baalu àq te di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm di ñaanal Sénégal gi yëpp jàmm ba yeneen semaine yii di ñëw incha allah lu mu def xayatullah